سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. bokk jullit yi bokk taalibe yi ginnaaw ba ñu ñaanalee sëñ Mouhamadou Mountakha Bassirou di ñaan yàlla fi yàgg te wér bu ñaanal sëriñ Cheikh jëmm mi jëmmi macha allah ci kaw suuf di leen jottali nuyoo sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke moom sëriñ Saliou ñu gën koo xam ne sëriñ Cheikh mu sëriñ Saliou waaye loolu bi nag sëriñ bi wax nañ ko teg ci loxo njabootam gii di taalibe bu doomam jerbaatam sëñ Mouhamadou Mokhtar Mbacke yàlla fi yàgg te wér
sëriñ baa ngi la nuyu sëriñ bi di la jox sa wàccuwaay di la sant di la gërëm ci nii nga ko sàggalee ci nii nga ko taxawoo ndax li ma mën a waat mooy fii ak ñaari fan boo demee mboolem xel koom benn saabu cer doo fanaan barke Sëriñ Tuubaa te kon ndog yi danañ fa lekk waaye sëriñ moo tax yaa tax benn ndog xel koom du fa nekk sa jëm di barke Sëriñ Tuubaa yàlla yàlla taxawu la ñoo nuyu baax sëriñ Cheikh Sène mii ñu àndal bàyyi ko teewloo ñu ngi xasida nga xam ne moom léppam sëriñ Bassirou la da defal taxawaay bi ak kàddu yi xasida yi ngi fi yëkkati sëriñ Mouhamadou ñoo ngi lay jaajëfal ndax koro ba ma sëriñ Cheikh ñi ko yebal ngaay su ma juumul 2009 la mbaa 2008 ba ñëw fii dem ko si Matar jottali ko ndigal yi boolaa Matar Ngaay mii booba xamuma dara xamuma suñu ànd ndigal ci lañ àndee ma dem mu ko nuyoo kii si Matar moo la booleeg moom sëriñ bi ne ma ndigal dugub ñu dikkati rek teg ko ci loxo Mouhamadane ndax li ma bëgg te yaakaar ko ci ngaay dugub ni ko sëñ Cheikh Sall bëggee kenn laa xam ne boo ko teg ci loxo dinaa ko amee li ma bëggee mooy Mouhamadane barke sëñ Tuubaa sëriñ bee moo ko wax boobaa léegi fukki at nekk ci ren Mouhamadane dawoo daayoo tokki woo ngi jëm si Tuubaa Cheikh Fall yàlla suñu ko taxaw la maa ngi nuyu wax si Matar Ngaay moom di jëruñ ju mat sëkk mën a jotal saa su soxlaa sëñ bi boo ko jotee la nga bëgg lépp dana mat yàlla suñu ko taxaw la Cheikh Moussa laa baax moo la jox sa wax ci waaye tasoon ak wuñ nga foo fekk yaa ngi ñëw yaa ngi rafet yàlla suñu borom dëgër la defal ëpp sëñ Abdou Lahad Seck xasida yaa sarat sëñ bàcc ñu ngi leen bégee suñu xarit suñu mbokk di ñaan xasida yi ngeen jàng yàlla suñu ko defal leen dama tawfeex ñu sëñ Madiagne baax suñu wëleere jàmbaar Sëriñ Tuubaa sëñ Xadim Siise sëñ Saliou Diop bu mbokk la sëñ Njaxat Jaañ ak mboolem ñi fi teew la xam naa ne si pam boobu ñoo ko ziare suñu bokk suñu goro ñaar yàlla dafa ko daf tawfeex di bëgg ci teewaay bi mu fi teew sant baax si Abdou Aziz ak mboolem Baye Fall yi ànd ak Mouhamadou liggéey bii ngir ab taxawaay si Abdoulaye Jaay Baye Fall xel ko mu jàmbaar la fàttewu la waaye nag sëñ bi ma lay seeral ni léeg-léeg ma daw fi ñëw dimanche ma àllarba fekk sama waajur yi jigéen yi soxna Awa Gaye jiite yàlla suñu doon taxaw lépp sa liggéey ak bàjjal Nogoy sona sëy rawatina jàmbaar Serigne Saliou Mbacke sona fajjum Serigne Saliou borom Sakho Malick Andi ànd ak jàmbaar sona Amita Fall moom Serigne Cheikh Fall bu kuul di rakk Serigne Moulay Fall ak mboolem ñu topp ci moom sona ay yaay bi Diagne ak ñëpp sona Awa jiite Taabaat sona Awa jiite ba Achilam daanaka foofu su ma fi liggéey sax yaa ma te Diagne Baye Fall bi nga xam ne tàyyi saa su nekk mu ci liggéey bi waaye yàlla ko Cheikh Moudou Moustapha Faye may di leeral nag ngir Serigne Touba ñi ma góor dafa amul pay barke Serigne Touba ba nekk daara doo ko dafa am lu ñuy wax ngóoru jonn ñëw fekk Serigne Sall daara ji da ko màgg dund naa juróom-ñeent fukki at ak juróom lu ko lu nekk dafa am ko àdduna fu ma dem bëgg a tuub ñu xamal ma ne kat boo tuubee yow sa tuub suñu borom nangu ko dina yéeme ndax Mbàkke lu ñu rey nit def naa ko lu ko Ndakaar laa newoon diggante Caaroy ak Medina lépp def naa ko fa waaye Mbàkke tuub ki ma bëgg a tuub dama la bëgg a laaj yow Serigne Sall bu la wóoree ni fañ jëm mënoo fa dara teel na ko wax ba seede fa ne ndax man lu bon nekk naa ko ci àdduna waaye tuub gi dama koy seede nag sama doom ji daal bëgg a jébbal muy teel ma ko jonn sama doom jébbal ko mën a sama seede ngir ko liggéey waaye Mbàkke baa nga maa nangu di ma wax dara boo xam nga fa mu jëm boo mënu dara teel na ko wax nga ko ne def lu bon ba kanam ma dem sa war Serigne Mbacke Serigne Sall Mbacke ci baaxam nga rabbana baaraamee teen asamaan xool teen ak sigi ni ko nguur jonn ana loo ragal fay jëm mu ko jahannama ak siraat ak sawara na ma ko dégg day la waat xam nga boo demoon la bon li may def su ma suñu borom toppee su may duwoo ci bàmmeel ma dem sawara moo bëgg Mbacke su ko mënul dara fa jëm teel ma ko mos a def ren Sëñ Tuubaa kenn du moom Serigne Sall rabbana baaraamee xool asamaan sigi ni ko nguur jonn suñu borom bay bind jahannama ak sawara nga la ko Sëñ Tuubaa taxuñu woon bàyyi Sëñ Tuubaa kon képp ku liggéey Sëñ Tuubaa na nga jàpp ni mucc nga fii ak fii jëm Sëñ Tuubaa nee na maag sa waa kër danañ jiitoo ngeen xoolee seen ñeent fukki fan biir àjjana sa waxtu xaw ma xam naa ne war na yem fi yow ma fi jënaan yi sa waxtu xaw ma xam naa ne war na yow ma fi jënaan yi maag sa waa kër ne jiitoo ngeen xoolee si ñeent fukki fan biir àjjana ñu soog a liggéey di bisu pécc barke Sëñ Tuubaa Serigne Sall Mbacke nit daal di ci
ñu taxaw ne kat balaa bisu pénc taxaw yow Sëriñ Tuubaa dañuy dugg àjjana pare ñu soog a taxaw bisu pénc barke Sëriñ Tuubaa mais jub ci Mbuur moo nekk Sëriñ Sall bu moo ko nettalee Sëriñ Sall toog ne dafa mel ni benn barrière tabax yoo xam ni lii day yàlla du dugg am ko ci mboolem waaw ñii moom ñooy ñan te ñuy bisu tàngoor bi ni naaj bi dem tàng ñëpp tiit ñëpp jàpp ñoom ñu ragal di mel ni ku aw ci am mbedd di dem ragaloo te ñu demee seen xarkale yi dafa sooy ba gën a am ndox ngir béykat ñu àndal ñi xanaa xamul te xamul ñii xamuñu xa dara bisu pénc am ko ci mboolem ñii mooy waa ko Sëriñ Tuubaa ñaanu Sëriñ Tuubaa mooy ñeen ñoom di fekk bisu pénc bi ko géntee borom xam-xam boobu ñoo doon nettali Sëriñ Saliou wax ba àggal Sëriñ Saliou ñëw ko waaw ne ko déet dana ko béy jóg yóbbu ko ci biir dana ko jox ko ay benn ak i xéwal ndax Sëriñ Saliou bëgg dafa ci kanamam ndax gerte ga ko sutura si daal di béy jóg jëlal kat yóbbu ko ci biir te yow boo méppee nga dellu si bi béy jóg dellu si Sëriñ Saliou ko may salaaw gan kooku rek loo nettali waaye si mu ëllëgee dara du sotti la ëllëg noonu lay demee waat barke Sëriñ Tuubaa kon ñun am nañ taw feex Sëriñ Tuubaa moo dox suñu diggante sawara kon ki nga xam ne boo doon sawara war ngaa xam ku mu doon te si Moxtaar Mbàkke mii mooy Sëriñ Tuubaa fii fi ngaay damaa tëdd fii ci biir gént bi seen penc jot barke Sëriñ Tuubaa si Moxtaar nekk ci kanam ñëpp maa solo weex ñu si Moxtaar Mbàkke moo dalal waa ngaay ñëpp lañ ko bokk xam barke Sëriñ Tuubaa te loolu yomb naa mën a xam Sëriñ Tuubaa nekk fii fi ngaay dem am ñu ko bàyyi Sëriñ Basiru Saalum ñoo di ko jox addiyee Sëriñ Tuubaa ne ànd ak rombale kenn ci bopp ci mën ko ànd Sëriñ Basiru romb nañ ko dégg nañ ko Saalum ñu dem nañ jox ak dégg koo xam ne man tamaay moom te moom mooy Cheikh Basiru mooy Sëriñ Saalum mooy Cheikh Moustapha yàlla fi ak téwér kilifa ku lewel la du la sas du la laaj doo xam soxlaam loolu mooy yaa ndax ni ko Cheikh Moustapha Mbacke mi sante woon noonu la ko defee moo tax comme que ñoo nekkoon ci liggéey bi te ne lant noo du tëyitu mais seede seen liggéey soxna say mbaw anamu ma ngaa jug taxaw ak soxna ndumbi lay ma ngaa jug taxawal ak soxna Mati Njaay waaw ñoom ñi ñooy jur liggéey bi ak soxna Roqee Sàll soxna Mati waa Mati taxawal soxna Mati Njaay soxna JCN ak waa kër maam Cheikh Gada Baye ak soxna Tuuti Thiam ñëw na soxna JCN ba na daanaka ngaay ko defee ñii moom ko muy bakkat fekk Sëriñ Matar nag ñu ànd ak ñoom mooy liggéey Sëriñ Tuubaa te it nan gën a sant bu baax ndax ba ñu joxoon ndigal li defuñu ko nan xam ni ak murid moom lépp suñu aajoo rek dañ ko war def ba nga ko joxee noonu la ko dëkk bi yëpp àndee ñu xam ne liggéey bi mu tollee fii ñu war koo jébal tey jii daa jaadu ñun jëwriñ yëpp ñu xam ne suñ ndigal Sëriñ Tuubaa Sëriñ Matar moo fi dox te mooy Sëriñ Tuubaa lu toll ci ko jébal tey jii moo def xel comme oto bi jaaree moo ko war a yóbbu waaye ñaan gi Cheikh Moustapha Mbacke mii la maam Sëriñ Saliou Mbacke jël teg ko ci loxoom mu ñaanal ñu ndax moom loolu la fi nekkee liggéey Sëriñ Tuubaa dañu téel ma seede suñu liggéey ba ca kanam Sëriñ Tuubaa yàlla Sëriñ Saliou Mbacke nangu lépp ci barke Sëriñ Fatou yàgg ko loolu te wér ñu xam ni lii moom sën ko waa daayira soxna Fatou Diakhaté fondement soxna Fatou Diakhaté ñoom it seen liggéey bi lañ bokk suñ xaadim boobu ci nekk seen njiit gis nañ tamit waa kër maam Cheikh Ndiaye daa bàyyi waa Touba Ndoukoura ba xàndan bokk na ci liggéey bi ak Cokke sëñ Cheikh mu sëñ Cheikh Cokke bokk na ci ba dem na ba Xaymar dem ba Ndël ndax bu limee dëkk yi day bari ak ndëkku maam Xaadim Fall jox na waa ndëkku yëpp ba njëriñ Touba njëriñ gën a liggéey nañ ko ak ci ginnaaw ak njaram dëkk yu yëpp bokk na ci ñu àndee woon liggéey bi ndax sëñ bi léegi bi nekk Xelkom danoo ànd ak waa Riso ak waa Ndoukoura ak dëkk yi féete ngaay yëpp dem ba ci këram gaare camion yi ak kaar yi daal di ñëw ci kanamam mu daal di génn daal di ñaan ñu ñëpp dem ci jàmm ñëw ci jàmm am ngërëm Sëriñ Tuubaa ba ndigal si tamit sëñ bi joxaat ko ndigal li bu yëg fi tamit ñu xam ne ndigalu Sëriñ Tuubaa la ba nu ko sante itam dañ ko def ñii ñu ko sëñ bëgg nag ndax daa bëgg ñu taalibe yëpp nooy déglu ndigal rek ndax njaboot ji yëpp njabootam nan moo tax ba fi dem bis ba fi ñi ñëwee mën ko sëñ bi bëggul aw ay bëggul tuut na ndax dëkk bi yëpp jàmm ci am rek lépp lu mën a dal ci kaw lay la moo tax ñu ànd yan ak teggin moo tax ñu jël masque yi keroog daal di nan def nangam ndax sëñ bi daal noonu la ko bëggee mën nga liggéey waaye masque yi noonu laa koy sandrale ñu leen fi nekk moom ndigal mu joxe rek dañuy ànd njaboot nag saa bu déggee ndigal rek day yombal fi nekk Sëriñ Tuubaa nangu kilifteef te ñoon ci yoon wi def naa nii def nii lu soxlaan ko ndax liggéey bi ku ne liggéey bi ci weer àggul weer nu liggéey ko ci nii nga xam ne ngaa am na pas-pas ndax kon yëpp ci ngaay ku ne gis na sa bopp te kan ngeen liggéey Xelkom donc ay Sëriñ Saliou bàyyi woon ne du tàggoo mukk dem ba xool ngeen am taw féexi dugub ji ngeen ko liggéeyal kan ngeen ko liggéeyal Sëriñ Saliou Mbacke nga xam ne Sëriñ Saliou lu gën a ñor mooy liggéey Sëriñ Saliou muy cere yi ngeen daal koy liggéeyee nii kon ñun sant waa Xelkom ci kaw
ñoom Abdoulaye yëpp ñoom Xaadim Mbay ñun ñëpp du waxee bàyyi ngañ mbay dana leen dara seen kant ndax cere ñoo koy ci saako yi lu ci yàqoo lu ci mel rek moom la dinaa leen mu lu ci sa ci ay kii di ñaan suma jànkat bi Serigne Fall mi xam ne mën a wétti xësee tamit di ko yëkkati ba nit ñi liggéey mën a wétti xësee Serigne Touba yi ñoo ngi koy ñaanal ñoo ñaan ñëpp yàlla na bokk am ngërëm Serigne Touba ndax danoonu gàttal sant nañ tamit soxna Fatou Diop borom saako yi ak nalikaa yi waaw mu Serigne Saliou Mbacké ñoo ko sant baax ak sama bàjjee yi nga xam ne ni ndab yi ñoo na ko amal la jenn fi daw si ñoom ñoo ni jox bool yeeg ndab yeeg yëpp def naa ne kay yi ni wax sax ñoo ko yëkk xelal ñoo ko xëy xalaat seen xel daan nañ ko def ay kay waa Daaru aaye waa Kassim Baar aaye ñoom ñëpp wax dëgg yàlla loolu ci seen xel seen xalaat la génne ba mën a yaatu liggéey ba des na ci waaye daa fekk Abdou Góor daal ni le premier bi nañ war a séddale liggéey bi waaye lii rek daanaka nana am ci liggéey waaye lii daanaka mat na ba noppi kon ñoo ngi ñaanal sëñ bu baax nañ ko àndal ci tool yëpp rek te subaay jàmm nag ñi ngi ko ñëwee nii tool yi si Mourou Bada nekk fii ci wetu Sëriñ Sawat suba ñu ko war a yeesal ndax ab taalibe moom ndigal du ko wàcc benn yoon moo tax tàmm ko dimanche xam ne jamono kii la waaye dimanche bu nekk dañuy liggéey Sëriñ Tuubaa ak àllarba yi subaa jàmm nag ni nga ko santaane woon daal di mën a seen daayira bi waaw ko xaar ak daayira ngaay yëpp ak sant ñoom Asif Baye Fall waa Daaru Gaynde ñëwut waa kër Maam Thierno Ibrahima Ndama Daaru waa kër Sëriñ Bara ak waa kër Issa Diène ñoo leen sant bu baax a baax feeru sëriñ bi ndax daal mën naa ni su ma waxee mën naa bàyyi sa xel ma tukki waaye daal moo leen seex yi nekk ci ngaay te ñëpp àndoon ak Sëriñ Tuubaa Sëriñ Saliou ndigal Sëriñ Moussa Mbacké santaane bi dëkk bi noonu la ñëpp àndee di ko liggéeyal des na ñeneen ñu war a ñëw bu laa ko ak ñeneen ak ñeneen waaye ba tey liggéey bi des na fi lii moom daa fekk doon koy jébal tey sëñ bi ñëw ngeen ñaanal ñu kon nag ñaan yàlla doon xéwal yëpp ma bëgg doon suñu pas-pas lu mu bëgg jot Sëriñ Tuubaa ci dina gaaw sëñ bi ku faj aajo yàlla faj sa aajo waaye saa yi sëñ bi bëggee aajo te aajo ko jiwul benn taalibe aajo du faju ndax Sëriñ Tuubaa moo ko bind li nga amee ci moom des koy liggéey rek des koy liggéey kon ni ñu nekk yéen a ci yoon ni sëñ Baye bi caagi nag sëñ bi lay ñëw bis rek mu daa koy siyaare bis bi yàlla sax ajjuma dina yell rek ñun ñëpp nu suukar ak café waaxoo ndax xool ñun ni xool mooy xool Sëriñ Tuubaa ci ñun ñëpp ndax moom lañ Sëriñ Tuubaa boole loolu kenn si sàkko moom Sëriñ Tuubaa boole liggéey bi ñëwee nii mooy ëndaale lépp moo tax moom fii ñu liggéey ñoo ngi dox waaye tey ñëw ngir ñoo liggéey doo mat ndax mooy seen liggéey bi Sëriñ Tuubaa laaj kenn moom mi la koy laaj yéen taalibe yëpp lu yemoo ngaay ëllëg yow xiyam bu saa taxawee Sëriñ Tuubaa lu laaj kenn loolu yëpp sëñ la koy laaj waaye nag kon ñun ñii li war ak ndigal moom mooy ndigal su nee na def nangam na ko ñëpp def su nee so wootee na ko ñëpp wuy ji bu santaane na ko ñëpp jëf ku la man ci loolu ndigal moo la ci man ku xool si lakaram nii ak tund kay ni ko def ak bolo yi ñuy baale fay daa sama mbokku barka nga xam ne dégg ndigal rek mooy lépp nun kon yàlla ñun tànnalee ci Kajoor nan góorgóorlu baax a baax seen jëm yi dégg ndigal bu baax soo gisee nag man mënuma dara boo ci dara nag lépp moom nii la ndax mooy leen ma jël ko indi ko fii te ba ci ndigal liggéey day yomb lépp tax rek ci ñàkk ndigal waaye bam ne jëlal jox ko waa dëkk yëpp liggéey ko ñëpp ànd ak xol bu sedd sant bu baax yàlla Sëriñ Tuubaa nangu liggéey bi yëpp lu fa waay jëf rek yàlla Sëriñ Tuubaa fël di dara waa bari koy ñoom askan ñëpp rek bàyyiwuñu kenn ak jànkat xasida yi ñëpp ñoo leen ñaanal di sant bu baax ñu ñaanal si mu xaar yàgg lool ñoo koy ñaanal sëñ Xaadim si nekk ñëpp bàyyiwuñu kenn ak sëñ Madiagne yéen boole si koy di ko indi fii bëri ko tur yàlla wi di ñëw ba ëpp fii kon sant leen baax yéen jigéen ku tudd cee tudd jigéen ñi kon ñoo ngi sant baax ak góor yàlla yëpp ci bëri ko yi naa ngi tàng la ak bor matt bi yëpp métti na waaye nag li nga xam ne ngërëm Sëriñ Tuubaa mooy topp ak borom machine wàll yëpp sant nañ leen su ko defee ñu ngi teew bu baax rek sëriñ bi mi ngi leen di nuyu mi ngi leen di sant mi ngi leen di jaajëfal nee na góor ñi ak jigéen ñi mag ñi ak ndaw ñi nee na xolam sedd na lool nee na xolam sedd na lool nee na mi ngi jiital ci nuyoo bi jëwriñ yi nga xam ni ñoo jiite liggéey bi gis nañu Abdou Gora Mbaye nii nga xam ni moom la ko sëriñ bi booleeloon mu boole kook Cheikh Mouhamadane jiite nii mu wóolu ko ba teg liggéey bi ci loxoom ca mbooleem nuñ ko bëggee woon faw xana njortam Cheikh Mouhamadane jiite ànd kook taalibe yi ngaay yi góor ñi ak jigéen ñi mag ñi ak ndaw ñi nee na bu sañeen dafay toog ñi ci ëpp muy tudd seeni tur mbaa bu mënoon a jaar ci tur yi ñëpp mu jàgg waaye nee na mi ngi leen di sant mi ngi leen di gërëm waaye nee na cant gi gërëm gi yëpp ñaanu biir xolam moo ëpp doole ci moom nee na li ngeen xam ne foo leen toll yéen a ngi ci biir xolam yéen a ngi ci biir jiboom ba mu ànd jébbal leen ci kanamu Sëñ Tuubaa yàlla na yeex
Cheikh Mouhamadan sëriñ bi nee na mi ngi lay dollee sant mi ngi lay dollee jaajëfal mi ngi lay dollee nuyu yaa ngi ñi nga àndal ban dooleel la ba liggéey bi mën a agsi fii nee na saytu na ko liggéey bi rafet na ci moom lool rafetlu na ko suñu ëpp du góoram waaye dina ko toppaat nañ ko war a toppe ba jébbali ko sëriñ bi nee na xolam sedd na xelam dal na ci yéen mboolem lu fi waaye di sàkku si muy lu gën ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa bii rek yàlla na ko suñu borom yombalal nee na mi ngi sant waajuru Cheikh Mouhamadan jiite muy soxna Awa Gaye nee na mën na koo woowee soxna Awa Gaye maam say Njaay te ku ne maam si ku xam maam si Ndëbu Njaay nee na su ko sañan da koy woowee soxna Awa Gaye soxna maam say Ndëbu Njaay kon loolu garaat la bu rëy na ko fu waay dem na ko yóbbaale ndax moo dooleel Mouhamadan ñii yaatal ko ci biir xolam moo waajuru Mouhamadan yi nekk ci biir kër gi ba liggéey bi mën a oyof ci moom mi ngi dollee ñaan itam waajuru Mouhamadan wu góor di Baye Malick yàlla na àllaaxiraam dàqal ko àdduna ba mu rëy ci lu doon def fii ci àdduna waaye ku fi teew daal yàlla na si fa di aaju di si njégalu bàkkaar ci darajee maamum Cheikh Mouhamadoul Bassir fu waay toll na nga tàllal say loxo Xadijatun Aysatun Mustafa Fatimatun Balxiisu Zaynabun kafaar Xadijatun Aysatun Mustafa Fatimatun Balxiisu Zaynabun kafaar مسابيع في الدنيا وكل سجاع صفو الكفر يجزا صفو المتين لهم سوء تجرؤنا يبجو بأن يبكي ويمنع تجرؤ سيدنا محمد فمن ينصره فالما هم دون مخطر أبو بكر صديق سو صديق والوفاء رفيق نبي المصطفى الخار أبو حفصي الفاروق سرواه نادر بسم الإله اكفني الأقدار يا الله سفي البقاء بي لي فيك يا الله بسم الإله اكفني الأقدار يا الله سفي البقاء بي لي فيك يا الله